bismillahi rahmani rahim. bu ñu àggee ca première safar ba sëriñ bi wooteel ko boppam njàngum alxuraan bi ak xasida bi day daal di tàmbali ba àgg ca màggal ga am na benn musaabaxa quraaniya boo xam ne ñu jàmbaare ñoo am mubaadara bi ñu ngi koy tàmbalee ci bu safar duggee jeexale ko ci rabia safar xam ngeen ne sëriñ bi tudd na ko kon loolu lu am solo ndax sëriñ Tuubaa lu ñu koy defal ak alxuraan ci war a jiitu. bismillahi rahmaani rahim salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ci réew mi ak bitim réew li ñëpp doon xaar yegsi na kañ la ak fan lañ koy defee jongante alxuraanul karim bu mag bii ñu tudde Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ci ndigalu Cheikh Ahmadoul Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid yàlla na fi yàgg lool tànd ko wér comité de pilotage et d'organisation grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ànd ak comité d'organisation bu màggalu Touba ci njiital Serigne Mahamadou Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacké mi porte-parole ak magam ju baax ji Serigne Mahamadou Xaban Mbacké moom Cheikh Abdoul Fadilu Mbacké jiitee wàllu lépp ci alxuraanul karim ñoo leen di yëgal te di leen woo ñeenti fan ci weeru safar di bis bi ñu jox xale yi raw ci grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul seeni neexal lañ fas yéene jox leen ko mu nar a doon ñeenti fan ci weeru safar waaye nag mu am ñaari fan yu ko jiitu muy ñaari fani safar ak ñetti fani safar ci li ñuy amal concours bu mag boobu yi tànn ci nag fukk ak juróom yoo xamante ni ca ñeenteelu fan ba lañ leen fas yéene jox seeni neexal ya ñuy yelloo mu nar a doon ñeenti fan ci weeru safar ñu ngi koy defee nag ci kër sëñ Tuubaa gi nekk Daarul Manaan janoob garage bu njëkk bi sëriñ bi xam ngeen ne moo nekkoon numéro 4 ñeenti fan yooyu koy mat naa bàyyi xel waaye nag ñu fas yéene liggéey bu am solo ci alxuraan ji waa comité bii nag li ñu def rëy na lool mbokk yëpp nag lañ ci woo mbooleem jullit yëpp bàyyiwun kenn rawatina ñi nga xam ne jotoon na leen a seeti ngir wax leen liggéey bi ni mu demee fu ñu koy defee mooy Daarul Manaan ci kër sëñ Tuubaa gi janoo garas bu njëkk bi mbooleem jullit yëpp ñu ngi leen ci woo insha allahu taala ñetti fan mooy jongante bi ci weeru safar ñeenteelu fan ba nag ci la ñuy fas yéene joxe neexal yi na ko ñëpp bàyyi xel di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu ci jàmm ak sutura ak tawfeex mbokk yi bis bu mat a waajale gi nii bis bu mat a bàyyi xele gi nii bis bu yéemee gi nii ñu ngi ci woo góor ak jigéen mag ak ndaw ñi ci dee ay gan ñi ci dee dëkk ak mbooleem sopp yi ak wëllëre yi yàlla nañ ci dajeeg ndimbalal Sëriñ Tuubaa ak tawfeexam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bismillahi rahmani rahim. bu ñu àggee ca première safar ba sëriñ bi wooteel ko boppam njàngum alxuraan bi ak xasida bi day daal di tàmbali ba àgg ca màggal ga am na benn musaabaxa quraaniya boo xam ne ñu